yaa di leen ziar yéen ñi bàyyi xel Direct TV ak ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Diender Production waaye ci biir loolu tamit di leen di fàttali waaw bu waxtaan bi neex nag ngeen fàtte ko combat bu mag bi nga xamante ni mooy am le 11 août ci arène nationale diggante Tonnerre ak Tony Junior ci ndigal amateur yi leen ko daal waaye tey damaa ñëw fii Géejawaay marché bees bu marché Assane ñëw jël si benn xale benn samedi ñii doog yaakaar naa ni kenn du leen ko présenté jëm ci wàllu lamb mu def ay performance ci simple bëreeg ay daanaan bëreeg ay champion ñëw ci dóor bi nag di buuxante dóor bi buñ seetloo ci palmarès sax ñu mujjee bëreeg ki nga xamante ni moom mooy àll jóge fa bëreeg ki nga xamante ni moom mooy Saabokal jóge fa bëreeg ki nga xamante ni mooy Boylo looloo tax tey ñu ñëw jël si boo fas yéene waxtaan ak moom Boylo yàggul dara bi bëree mais ku nekk gis na combat bi demee li si jotoon a xew ak ñu bëree bëri ñu doon séntu ci combat bi ak par rapport ak li caag moo tax tey ñu jël si ko fas yéene waxtaan moom champion ñu fekk la si 16 moto yi teg nii ngay waxtaan ak gars yi di xam bi maa lay ziar waaye ba teel la. waaw ñu ngi lay ziar. dangay wax bu baax nag son bi mënoon naa yaakaar naa su ma la fekkee ci moto yi du ma la laaj di war a def. waaw loolu moom. waaw li ma wax moom bëri moom dafay am métier quoi. ndeysaan kon dafay am métier. moom xam nga dañoo nekk xale yoo xam ne yàlla dafa def ñu bëgg làmb quoi. mais teewul tamit dañ koo boole suñu métier. soo ba làmb ji jeexee dañoo koy tax suñu sol suñu kër yi ñuy atelier toog. suñu amee làmb nag daal di arrêté li ngeen dem ci làmb ji moo tax nag boo ñëwee fekk ma ci atelier doo ma laaj. dama la laaj mais su ma dee sama bopp tey mën nga maa départ. bu baax. soo ñëwee léegi mu wàccee moteur bi jox ko booy ñu bulli ko booy bousee ko defaraat ko. waaw bulli ko kay. ndeysaan en tout cas li mu wax am na solo nga nekk mbër ba pare yor sa métier mais mbër balaa maa ñëw ci sa dernier combat bi dañuy ñëw ci sa combat bi nga xamante ni mooy Samb nga jëloon ko mu nekkoon combat moom coow ngeen naan ñëpp ñoo toll woon ci dayoo toll woon ci poids ñëpp naan la kii ngay bëreel mbër bu mag moo koy indi ndax ama seen moom moo koy indi surtout Samb Kaay bi nga bëreeg moom daan ko dafa mel ni adversaire bi la jëlee xam nga. waaw loolu nag dama ci sax gën a tax maa ngi nuyuwaale Samb xam nga ko waa semence bi moom jàmbaar la ñu wax sax yow la xam nga ko waxee combat xam nga woon sax mais boo gën a bësi doo xam nga nag làmb de comme ni ma koy waxee rek amul ay kii xam naa ko wala xam bu dee sa métier la jor nga say grand kii lii la wala te li nga war a nekk nekk si rek muy entraînement yi ànd ak say mbokk yi comprendre nga def li nga war a def ci waaw loolu mooy sa métier bi ngeen di bëre yéen ñaar da gestu gis nga mën sa ji am mu nekk lu ci yow daanaka dëgg yàlla ba ñu wax dara. ay waxal rek nag bàyyi sa yaa daan nag koy waxal rek. man Mame Balla laa gëm Mame Balla moom la ñu Mame Balla top 5 boobu man boobu waaw man moom laay roy waaw ndeysaan baax la ko daay wala di waaw jàppale loolu du ma taay di ko wax bu ma toogee di koy wax li ñuy wax chaque fajar moo ñu yee entraînement gar boo ne maa ngi waaye maa ngi taxaw bëri dem entraînement boobu man chaque jour ko jógee xamewul bëgg ma bëgg taw waa jël ci sonn daay wala daal di ko ñaanal jàmm ñaanal gars yi jël ko war a bëri gars yi bu ko dégg nañ ko jël ndax mbër la ko waa waaw champion la quoi noonu la demee daan yoraan mi ngi nii sawaay daan ba pare mu tourné di bëri promoteur bi moo xam ne 3 combats 3 victoires waaw gis nga kon sawaay moo ko fere nag jàpp ko defaral ko waaw na ko gars yi jël ko waaw gars yi bokk ci làmb Mame Balla noonu la demee champion la moo koy muy la am solo nga jóge ci nga naqaree woon a wutal adversaire bu bëri doon dox sa combat avant ngaa jël Boy Lo ñaata adversaire la nga jëfoon si jël avant boobu waaw man gars yi su ma doon ay Boy Lo ay Boy Lo ko digin xaw ma dama waroon bëre xaw ma maxi keneen xaw fils de Max xaw ma waroon bëre fils de Max xaw ma Baye Mandione moom ki waroon bëre moom dañu amoon problème ah ok ki doon bëre ak Baye Mandione gis sa magal bi ci dina ñëw kii jotoon nañ dox sa combat ko ki doon bëre ak Baye Mandione te combat bi di yàqu Batista ok waaw Batista bu Batista yéen ñaar combat la Batista 2 Ndiaga Thiam avant ngaa bëre Boy Lo doon nañ la wax yoon daal ñoo naan ma defal li ma doon bàyyi ma bàyyi ko mais man nag bàyyi wu ñu bëri ñoom buñ ne ma jëlee rek
ci saako naka jàpp ko ba yàq avant ba tax dama gars yi mooy loolu rek ko bëri ñeneen ñoo xam ne supérieur quoi mais est-ce que booy loo moo supérieur ba ci saako naka jàpp non xam nga rek man moom dama toog fii nii gars yi nangu ñoo jël laaj gars yi ne ma léegi comme booloo ne puusante rek moom naa ko si signature bi naa ko damay puusante dafa waroon ñëw dëggal boppam bu bëri ko ndax gars yi amateur yi ñoo toog ñu sax dañ seen liggéey yu seer comprendre bëgg gis daal kon nag bu ñëwee dafa war a jàmbaar quoi voilà mais nag dafa baa ngi seet booy loo sax yoo la li ngay wàccee ci boppati di bëri noonu la wàccee ci boppati di bëri est-ce que comme li gars yi di la ñëwee booy loo dafa ñëw indil la boppat indil la dóor par rapport ak Euros bëri ñi nga xamante ne bu pële X9 te moom dalaa xam booloo man mosuma ko gis soo leen daje boppat mosuma dégg ne booloo moo jël mosuma ko dégg est-ce que du da ngay ñëw si boppat bi du déggul la boyloo nga fa nga def sur internet yi fu noonu la ne dëgg boo demee ci allo boo jëlee boo xëyee yaa ngi koy dugal man mosuma gis est-ce que du yaa ko seetaan attention man journal yaa ngi boo jëlee dañuy dugal boo xëyee da ngay gis dugal seen i ne gars yi kii moo jël fii wala làmb bi wala làmb man mosuma dégg ne boyloo moo jël waaw te mosuñoo fekkante ci làmb boyloo du jàmbaar moo ay puusam dara mais rek dégg wane na fa jàmbaar bëri na ba sonn si neuf est-ce que du tamit da ngaa bàyyi sa bëri ci biir combat boobu pare daa jàpp taxaw loolu du bëre mais jàpp nga ci ngemb yow benn loxo laa jàpp mu jàpp ñaari ngemb nii di puus da bëre def naa lu ne dafa bëre du bëre mais yow gele yi nga doon daanee gars yi lan moo tax kii boobu parce que sam bopp soo xam ne dafa jàpp ci yoon taxaw sëñ ndengeñ nga jël boppam teg ko sa dënn léegi nga ñëw saraxe sa lamb kon ñoo war a def naa misaal bi ñëpp ko doon yuux muy jàpp sama karaw yeeg lu ne ñu koy jàpp li nga wax xanaa arbitre bi gisu ko ay Sidor moo ko gën a gis jàkkaarloo naa moom naa ko Sidor sëñ bi kii ñu jàpp sama karaw Sidor moo gën a nekk dama saa yi dana doon toppatu karaw waaw mooy loolu yaa ngi bandi ah mais en tout cas yéen ñaar vraiment li amateur doon séntu ak li am bokk donte nag làmb daan la daanu ak machine yi wala ngeen jàmbaar wala ngeen jom wala ngeen fulla est-ce que du tamit dafa am beneen méthode boo xam ne X9 war na ko mën a taxe parce que ñu bëri dañoo jël bëri bi jox la mais pourquoi doo xeex non xam nga làmb moom lu mu aajoo rek loolu lay def mën na ñëw bëri bàyyi ngeen ngeen fekk mën na ñi ci naa leen ñoo jàpp ànd ak suñu bopp kon ñu ñëw di fasere làmb ñu ñëw xam nga ñëw ci war a bëri ñëw koo xam ne bëriwul ñu ñëw fasere yàq sa làmb ci def loolu comme nangul bëri nag ñu yàq suñu làmb quoi ndax dafa am ñoo xam ne ñuy toog sama ginnaaw booy ñu sonn ñu nag dajale seen i 100 francs seen i 200 comprendre nga dugg ko te yàlla tax di ko def si man kon nag waruma def erreur quoi waaw noonu la demee. boo nekkoon sa ñaata combat sa ñaata yaa ngi ci ñaata victoire boo nekkoon sa ñaata boo gisee nekkul 9 combat ñaata victoire ma ne 7 victoire 7 victoire parce que sa palmarès dafa rafet dafa riis lan moo la mayoon waaw gëm-gëm rek nekk xale bëgg làmb ko nekk waaw xalaat na bu taxaw sama kanam dama laa war a puus ci yàlla boobu ndax booy rek maa yóbbu yaakaar ko ñu yaakaar sama waaw day taw rek parce que man doon naa la seetaan mais bi ma gën a xamee ni X9 bi champion la jaara digganteem ak saa bokkam bi mu defee open presse ba ñëw xool ko gis ñoom Mame Balla ak mobilisation bi def laa ne xale bi bu ma waa Guédiawaye ñu ngi koy jàppale même bu ñu ko desee bàyyi xel tuuti xaw ma li mu concentré wu ci babat bi la xaw ma dafa nekk ci lan moo tax ci yenn jaxasoo yi ci biir Guédiawaye am na nag waaw dama ciy gis sax de mais 100% Guédiawaye bi ak genre yooyu noonu. waaw maa ngi gis sax de dëgg la nu muy toog rek noonu la demee mais gars yëpp mooy la dañuy demalante dëgg ko mais yàlla baax na li ci kanam daa rawul bët ko am na solo jaara soo amee looy laaj X9 bu ko defee balaa ñuy ñëw ci. acca Ndiaye Sarr foofu laay duggee xuus xam nga ñun ndeysaan dañuy topp làmb comme ni ma koy faral di waxee X9 ñu ne da nga amoon médical moo waral làmb ji nga arrière ko ba làmb ji mujjee ci loolu médical bi dëgg la wala du dëgg ndax buñ juumul gis nañ nga toog plateau Bécaye Mbaye wan Modou Mbaye benn fooy bi ak sa digganteeg CNG lan la. jaara ne xam nga lu nekk moo ko jiite yaakaar naa ne wax dégg ko mais pour ñu ko dégg bokk internet bi maam jaara nee na dafa am médical boo xam ne da nga koy def ñii nee nañ médical la ñii nee nañ ci médical am na sax ñu naan ordonnance la. waaw ñii naan médical la. mais moom tur nga du teew nuy nataal waaw am na ñu ne facture courant. lépp mën na ci mais tur nga du teew nuy nataal digganteem ak médical bi mu yóbbu CNG joxuñu ko lan la ak ban blessure la amoon. waaw ñun moom xam nga loolu moom
loolu moom jërë sax ñuy wax ndax am nañu si bëri ñoo xam ne ñoom bu ñu leen ko wax ndax xamal nañ ko seen xam ne si noonu xam ne dafa am blessure combat bi déggoon naa taxaw waaw déggoon na taxaw mais dafa amoon blessure comprendre nga blessure boobu moo doon làmb jooju taxaw bu demee ba si biir xaw a tànn ak yooyu noonu comprendre nga garaawul naa ko jël pour combat ma demaatee ba ma gaañuwaat kon nag suñu naa ma gaañuwaat combat bi des na semaine loo xam ne dama si gaañ yoo xam ne tànk bi ma ko sax lépp mais bañ a yàq làmb moo tax mën a garaaw dama dem bëre ba pare su ma ñëwee ne nga damaa gaañ gars yi naan ay dafa ragal wala dafa daw wala naa nga ma sànq dëgg la moo tax mu yore sama médical yi moo tax ba pare koy wane ne lii moo war a lëm comprendre mais am na ñu ne facture nga fay facture ndax ñoom gisuñu ko ndax man ci ma ko woon Modou Mbaye ma ko lii moom xam na ne lii blessure la waaw comme boo xamul nag garaawul moom booyloo nee na yow médical bi du médical bu baax c'est parce que da nga amul sañ-sañ promoteur yi dox nañ ko ay 1000 promoteur moom mën na taxaw si te promoteur yi ko tëgg ngay delloo avance bi ba suur si nga ñëw jël ko ne da nga blessé suur si nga war a bëree si ñëw di caaxaan lan la yow sa digganteeg moom day leer de di caaxaan parce que daa ragal booyloo rek loolu la andoo da koy wax non man kay nekkuma la fa nekkuma sax ci réew dégg nga li mu la wax nee na seetaanoo lamb ji xanaa lamb faal nga doon seetaan ba ma monté jàppale dana am seetaan kooku day yàq yoon kooku du bëri léegi jagat carrière u X9 ci lamb fan la jëm ah man maa ngi fi rek tey yaa ngi so man maa ngi fi rek léegi di déglu samay grand comprendre déglu booy comprendre ñoom lu ñu bëgg rek ndax man làmb laa comprendre loolu samay grand yoo xam ne dafa dox mbiri moom naa ma jëlal kii ma jël bàyyi kii ma bàyyi comprendre mais njaga digganteem ak Ablaye Diop bu Yoff lamb la Ablaye Diop bu Yoff non Ablaye Diop moom non du ma ko jox ah non Ablaye Diop bu Yoff déedéet Babacar Balde non moo ko mën Babacar ko mën xam nga laa bëgg a sarak ay la fi tuddee Ablaye Diop bu yow ab bokkal de bu tëx la ab doole bi bu gisul si ay saa bokkal ay góorloo ay mais pourtant Ablaye Diop raw saa bokkal daa fay rek ci lamb mais Ablaye Diop raw saa bokkal ko kenn xamu ko mais kan maa ngi doog a dégg Ablaye Diop foofu man Ablaye Diop bisiri laa ko waaraane man léegi non man déggoo lu ma la man maay bi nii saa bi buñ ne ma jëlal kii ki baaxoon sànq mu dëgg fi gi nu mu tuddee wax na lamb boole na mais Batista baax na waaw li ma jox na ma kii lamb boole na ma wala bàyyi ma jox si ñor déggoo lu ma la man bëri naa pour ñëpp mais dafa mel ni bëgg na ñaar ñooñu nag Batista numéro 2 bu Parcelles bu Pikine nag wala bàyyi ma jox bu Thiaroye déggoo lu ma la man bàyyi ma fi kenn la déggoo lu ma man maa ngi rek ñooñu ko la defal li bàyyi waaye wax dëgg teggee yow gars yi ñu def ñu mooy doon dégg jëli paa yeeg jëli bii du ma def loolu lan la jox ci xale yi nga xam ne ñoo nekk si na woo góomo rek am na solo jaara dañ koy bàyyi bu tàggatoo parce que boo déggee ni mu waxee nga xam ni bàyyiwu fi benn mbër champion li ma gën a neex ci moom mooy xaarul bëre door kese day wàcc mbapat yi di compétir parce que mbër compétition tamit di daanaan di champion mais nag ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel drapeau chef de l'état ak yooyu xale bi war na ci dugg wane si boppam parce que tey ku mel ni tóor yi am na lu ci wane te moom mii boo xoolee ci dayoo ci taay tolloo naag moom tamit war na mën a bëre individuel équipe nationale war na mën a bëre par équipe loolu tamit bëgg naa ko de xanaa bi ko may loolu nag waaw loolu bu jotee rek yomb ndax wóor na ñoom bu dul benn ñaar ndeysaan nga doon bëgg a wàññiloo poids quoi ok dama am ñoo xam ne dañu toog sama ginnaaw comme ni ma la koy waxee rek balaa maa dugg si dara dama leen di laaj waaw nee na ma defal li wala defal li ñoomoon pour dem wala toogal wala pour wàññi wala pour loolu kese la mais su bu waree bu ma waree dem rek dinaa dem soobee yàlla mën na dem ne ko wala bu baax rek tàggatoo sax aca tàggatoo waaw li may tàggatoo nag mooy di nuyu waa Guédiawaye yëpp combat bi ñu si jàpp ñëpp sama booy yow ma seen bëri booy ah yor combat xam nga ne ñoo yor combat bi yaa bul beeg ñi xoo sama mais dégg naa keroog waa Thiaroye dañ leen a tawloo dégg naa rek waa Thiaroye dañ leen a tawloo ñaari combat la teg la match ko nii ñaari combat waru ko woon nii
waaw di leen bëggee bu baax ak yow ma seen fay Nekkati ñaari ci la en commun la booy loolu. di ko def si man comprendre nga ma seen fay ñu ngi def sama boy combat bi ci sonn keroog dama toog waaye 2 heures naaj bu tàng jël laa la wax mu dajeeg ñoom ñuy get wër na combat bi dugg si ay nit ñu jàppale rek seen doon kon nga ne am seen fay wax di leen sant bu baax di leen gërëm booy loolu sant ay góor ñu jàppale ci combat bi ñun xool ñu booy la waaye ñu suñu booy wees nga booy la waaye ñu jox si mbëri mag yi ñu bëre ñu jox si mbëri laa la wax mala si waay dama sant sama entraîneur sama boy voilà bàyyi nga daal mooy daal ñoom ñëpp ay ñoom ñu rek ñëpp dégg dégg ko comprendre nga bàyyi ma kenn bàyyiwuñu kenn maa ngi koy sant bu baax yaa grand yi ay famal lo ay joom borom benn doyal bi mel dégg ma jaay xamal la nga ni borom benn doyal may maa ngi jigéen waa géej waa ñëpp yaa alumol voilà alumol loo bëgg dawul mbaar ne laa ilaaha illallah kay moo nga dégg ci ay mbokkam jërëjëf mi ngi doon bëri la champion bi su nekk nekk champion dafa la Sultana